rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. yàlla na yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi landing doomu Fass Mbao dootul amati ku mel ni moom maanaam Fass Mbao dootul amati nit bu dëggoo noonu barke sëriñ mën a sonn si yëfu jàmbur day tëdd ba 3 heures du matin nga woo ko ne kaa yóbbu ma fii mu bàyyi li muy def ñëw li may wax ni Gris Bordeaux Tigre de Fass xam na si dara. ayca jërë ngeen jëf ami internet yi suivre Actu People ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare comme niñ koy defee rek di siyaare kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ñu nekk ci prison yi yàlla génn leen fa bañ delluwaat seen njaboot ñu toppal leen waxtaanu làmb rek tey ñu ñëw ci dëkku làmb muy gox seet si mbër seet si champion Mamor bu Fass bu ne Mamor bu Fass nag sa xel dem ci Père Mbaye Guèye ñoom Ibra Mbaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq école la di Père Mbaye Guèye mu nekk fekk ay xale yu am solo Mamor di xale boo xam ne moom it mu ngi bay waaram ci làmb ji ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ñu ñëwaat ci waxtaan yi Mamor ñoo ngi lay ziare. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajim ginnaaw bu ñu sante yàlla ñoo ngi jël si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ñoo ngi nuyu waa Fass Mbao yëpp waaw di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu nekk si hôpital yi yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñu nekk si kaso yi yàlla génnee leen si jàmm ak salaam ñu delluwaat seen njaboot di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. mbër ñu gis la nga ne ci làmb ji di def performance bu am solo booba léegi ci lan la mbër nekk. waaw man maa ngi jógee si bébé guy gi sax si bébé guy gi laa jógee gala gaston bi avril bi yàlla def ma ñàkk làmb ji mais di sant yàlla rek nekkaat samay entraînement maa ngi si contrat wu jàmbur quoi sama diggante ak Tidiane Faye numéro 2 di ko ñaanal yàlla mu wér ak jàmm ñëw ñu bëre quoi waaw. mais loolu lan lay def mbër chaque jour ma gis mbër préparé combat ba combat bi war a jege si mbër mi mu war a bëreel blessé. waaw mais loolu dafa metti dal na ma ñaari yoon xaw ma ñetti yoon. waaw. mais préparé sama combat am na boo xam ne damaa préparé bañ ne suba la mbër bi mënul ñëw. mais dara da ngay sant yàlla rek xam ne tamit sport la quoi da ngay uti ci sa morom di uti ci. waaw day metti si promoteur bi nag. mais day metti si mbër yi. ndax boo yoree avance su jàmbur buñ la ko joxee tag rek da nga koy tas. foo xalaat ni da ngay am ndam rek da nga fay dem. waaw mais après xam nga rek gars yi ñoo siy jàpp. xam nga ñoom Mbaye Penda ñoom ay alpha yi xam nga. ay caatu Fass ak booy Mansour xam nga gars yi dañ la si jàppale quoi. waaw duñ la seetaan daal. ñu gis Mamor bu njëkk ba ës gi mu ësoon prouvé woon ci mbapat bi nekk ci mbapat yi def lu am solo Mamor dugg ci arène bi commencé def feu et flamme ñu jékki-jékki rek xàmmeetuñ Mamor lu waral loolu. waaw loolu lépp ay cat la rek. billaahi mais tey laa gën a ës sax. tey laa gën a xajam tey laa gën a tilim. mais xam nga rek yenn saa yi moom yoonu ndaw du gaaw quoi. waaw bu méttee nag si la ñu gën a taxaw dëgër samp dëgër. waaw mais bu méttee da ngay jékki-jékki gis gars yi daw xam nga mais yow mi nga xam ne yow yaa opté dara bu méttee da ngay taxaw rek samp dëgër man su méttee si laay gën a gëm sama bopp barke sëñ Bamba xam ni bés day ñëw day neex. mais Mamor dafa bàyyi ci lu mu ne woon wala du mu demee noonu dañoo gis Mamor bu doon bëre mbapat ñu xam ko bu baax muy daan ay champion di bëre façon bëre bu ne Mamor jamono ji ak jamono ji passé bokkutul waral lool. waaw mais yenn saa yi da ngay nekk si ay guddi yoo xamante ne du bësat rek guddi yu metti barke sëriñ Bamba ñu gérer rek xam nga kenn duñu xamal dara ku ñu gis dañuy gis ñu nekk suñu waar quoi xam nga mais heure entraînement bu jotee dañuy yeewu fajar dem entraînement ci ñu ñuy fayal ci saal yu baax yi mu siy gërëm Zé grand Zé maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm saal bu baax la ma inscrire may entraîné chaque fajar waaw bu ngoonee nag ma ñëw toog sama place job su ma amee combat tëj place bi nekk sama làmb quoi. dem ci làmb ji ndax Mamor gis na boppam ci làmb ji. non làmb ji mën naa ne gisuma sam bopp quoi. lu waral lool. gisuma sam bopp ndax xam naa si côté bu ma dëkkee la quoi. waaw Fass Mbao fii dafa des quoi si jàppale làmb. par rapport ak nga dëkkoon yeneen gox yi quoi. ay jàmm gan ay Pikine ak ay Géejawaay affaire yooyu nu ñu bëggee làmb. fii dafa des quoi fii du gars yi duñ génn. lu leen génnee moom yombul quoi. jàppale bi daal moo des. waaw jàppale bi moo des. mais man fu ma yóbbu sam bopp man xam naa ko. ak fu ma yegg si làmb. man xeeb ma sam bopp quoi. ak combat yu may bëre. waaw combat yu may bëre ay combat jànk la. ay combat jànk. musuma am combat boo xamante ne tey jii ñu ne Mamor ak Malaw Seras. kenn xalalu ma yoon daal man maa xuus. dafa lëndam damay jàll. boobu ba léegi nii tamit maa ngi si. fi ma nekkoon fa laa nekk. aw ma ay millions nag mais tamit maa ngi sant yàlla bu baax. ñu gis combat yi di soriwante des fois te mbër des fois dafay laaj kay am ay combat yu jege lan moo waral lool maanaam dafa amul promoteur bu lay tëgg wala mbooloo mi la wala nu mu demee noonu. non xam nga promoteur yi léegi moom dañuy ciblé benn mbër rek di ko tëggal. te mbër bi tamit da leen jaayal ay billets. waaw xëy na yooyu dañ cee yeggagul rek mais buñ ci yeggee tamit waxtaan si xam nga suñu staff. gars yi génn tamit jàpp si en masse. xëy na loolu dina am quoi.
gars yi gënuñ ñu saf làmb dàquñ ñoo bëre gënuñ ñoo xajam. gënuñ ñoo miin géew bi. gënuñ ñoo ñeme public bi. dëgg la mais am na leneen lu nekk si ginnaaw loo xamante ne lobby lay doon quoi il faut nga nangu seet. perte quoi yow mbër mi. ñu lay gis chaque jour si image yi te doo am xaalis. waaw jaay ay billets fii xam nga. ñu def la lii def la laa nga nangu rek. ba koroog ngay génn quoi te xam nañ fa la ñuy mujjee. waaw ba keroog ngay nekk champion. waaw. jamono ji nga amoon contrat sa digganteeg kii. Tidiane Faye numéro 2 bu Lamsar. combat ba yàqu ndax proposé nañ la beneen adversaire wala. non combat bi moom ba léegi moom maa ngi si quoi. waaw wax naa ak sama ménagère mu ne ma combat bi da nga koy bëre. da nga koy bëre. te man aw ma tamit lu dul Matar Ndiaye quoi. ndax bi ma nekkee xale di bëre lamb banlieue ba léegi nii. moom moo ma yor. tey dem naa bay bëre ay grand combat di fay ko ay millions xam nga. damay sant yàlla bu baax si loolu noonu quoi. maag moom tey suba ginnaaw suba quoi barke Serigne Bamba. proposé wuñ la beneen adversaire ci diggante bi. non diggante bi nii non non proposé wuñ ma beneen adversaire. non non Abdoulaye Khan Ndiaye moom woowoon. waaw ne ma yaa ngi si contrat mais dama laa bëgg a jox benn combat yaa ngi bébé guy gi. ma ne ko waa pare naa. bëri naa combat boobu. teewul combat bi moo lekkoon dama koy bëre ndax xaalis jàmbur laa lekk. waaw te man tamit góor laa quoi. Jibi Pogba boobu léegi tamit woowu ma te xam naa ne man maa ngi ak avance am te dama koy bëreel si kàttanu yàlla. am naa yéene boobu daal. am nga yéene yu bëreel ko daal. Matar Ndiaye yor la depuis ba nga nekkee lu commencé di bëri làmb ban fay ko ay 50 000 100 000. waaw waaw ba jamono ji tey jii nii amaana xam nga ñoo ngi laal weccet boo xamante ne nii xeebuñu loolu tamit quoi ñoo ngi siy sant yàlla. waaw nga dégg jamono ji coowu mbër yeeg ménagères yu bëri ànd ménagères yi dañuy signé ay contrat yoo xam ne mbër yi nga xam ne en personne ñoom duñ ciy ànd loolu naka nga ko jàngatee yow. non loolu xam naa ay réeroo la rek ay affaire de réeroo communication rek xam nga. mais ménagère moom balaa amaana sax léegi mbëri ñooy waxaale seen combat ménagère day ñëw rek signé. loolu moom xam naa ay affaire yu ndaw la ay détails la rek te yooyu moom xam naa man du ma si xuus ndax. eggaguma foofu quoi. eggaguma foofu. mais léegi à part ki nga xamante ne bi moom nga mooy sa combat bi contrat bi nga war a bëri nii xanaa yaa ngi bëgg a bëri beneen contrat balaa kii sa adversaire. su ma gisee beneen contrat damay bëre. ndax man su ma sañoon sax ñaari weer ma bëre. mais tamit Fass Mbao daa am ay xale yu war a bëre. comprendre nga. ay caatu Fass ak xam nga ay Mansour yeneen booy dañoo war a fël bëre. ay booy ndaw a ngi fi bëre nañ. boo ñëwee école leen mbéy yi ñëw entraînement ñëw egg contact. yow xam nga si dara bu dee contact kese. di nga contact ba jël sa daal dem ñibbi. am nañ poids bu nekk. Bouba Fitang fi retouram da koy def incha allah. retour de Bouba Fit entraînement yu méttee métti. boo xamee sa balaa émission bee jeex nga seen ko fi. moo tax bi sànq ma laaj la ma ne Mamor mi ma xamoon man bu njëkk mu doon bëri ës ak Mamor bi may gis léegi muy bëri bokkul. non nu mu demee la rek adversaire yi tamit xam nga rek ndeysaan yenn saa dañuy xas-xas loo ba pare bu ñu ñëwee ba si biir géew bi leneen la ñuy indi. duñ taxaw sax si digg géew pour bëre. wóor na yàlla te xam nga dañuy négocier làmb yi ba génn si. mais yow xam nga ne bu arbitre bi ne par rek gars ñu tëj barrière yi bàyyi man damaa bëgg jëli. te gars dañuy dem ba naan loolu bari sëñ Bamba. loolu moom loolu ku la xam yàgg laa suivre ci mbapat. yàgg na gis na sa talent. bëri bi nga daan dañ may nax rek di ma daan mais instant yeewu naa xam nga barke Sëriñ Touba. Mamor yeewu na. waaw mais jamono ji kan moo nekk sa xel ban adversaire nga ciblé pour bëreeg moom. instant bii nii bëri na. muy ñam ma bëgg a bëreel ak a bëri. limal ma ci ñaar ba ñett ci xale yi nga xam ne bi ñoo xew. Gàkkudo dama bëgg a bëreeg moom wallaahi. Gàkkudo saf na de Mamor. Caatu Daawda Fall bëgg naa bëreeg moom. Talfa bëgg naa bëreeg moom. Pokola bëgg naa bëreeg moom. Pokola Balde. waaw ñang baal bu bëggee bu ñëwee moo may ko sens. ñang baal waaw da maanaam ñooñu noonu ay champion lañ tamit quoi. waaw dëgg la waaw bu bëreeg ñoom tamit xëy na am na fu mu la yóbbu sa tur am na fu muy gën a yegg. te jamono ji ñoom ñooy say morom ci làmb ji. non man ñooy sama ñoo mës a nekk samay morom. waaw ñooy say morom ci làmb. waaw mais xam nga rek làmb léegi dañuy tëbalante. mais sa diggante ak ñang baalo combat bu neex ma. maa ngi ñang baalo làmb daak ko ménagère moo bañoon combat bi. mais man toog naa promoteur bu dëkk Parcelles woo ñang baalo ne ko d'accord na. mais As moo ko yor. Père As Cissé. seen ménagère Modou Lo. waaw kooku moo yàq làmb ji. waaw est-ce que xamul qualité yi nga xam ne moo nekk ci Mamor. waaye qualité yu ma yor nii yu ko raw la ñang yor ñëw ñang gisoo nu muy falaade woo si kaw gaay tamit gaay naan tey dañ leen boole seen biir ñu bëre. parce que Sëriñ Bamba. Pokola Balde tamit nga ne bëgg nga. Pokola Balde billaay walaay bu ñu tëjoon barrière yi une minute ma am lu mu ko def. ak li mu def barki dem moo ñaasa doomu daw man ku dul daw laa gën a mën a bëreel. ku taxaw dëggal sa bopp yow xam nga lu ma la wax bu baax. waaw Pokola buun fii yëmbal mbedd Fass. tamit am na lu ñu fa def quoi. jalooro jëne def nga ko. waaw barke Serigne Touba Mbacke nekkul damay tagg sama bopp wala dara mais géew si biir géew. lamp yi leer rek. ñu taxaw war a sa jëflante loolu man dama see am dara dama see am cër. waaw tagguma sama bopp nag mais xam nga ñooñu noonu kuñ ma si jox ma bëre. kuñ la si jox nga bëre. ay champion lañ nag dañoo def seen performance moo tax ma taxaw sax di leen laaj. ay ñoom Pokola Balde. wallaahi ma amatul rawante léegi quoi. amatul rawante daal. waaw émission bi gàtt na nag vite fait rek comme ci liggéey lañ la fekk rek ñu bàyyi la nga woo ñi nga xam ne ñoo lay jàppale pour ñu jàppale la combat yi mën a ñëw. waaw ndax da nga war a bëre. sama gars yi waaw champion nga ci gox bi.
maa ngi sant waa Maroc. Pape Maroc. di jël nuyoo bi di ko jox si loxo Mbaye Penda mu diriger lépp. mafia Maroc bi yëpp. Pape Maroc. maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant ku bëgg nag téléphone ci màggal gi bu baax iPhone. bu légal. waaw nga ñëw jëppal. jëppal. waaw sama doomu nday xam nga rek. Alpha tamit. borom Maroc. waaw ñaar ñi ma seegi nii mbëri bu ñu demee Maroc ñaar ñi ñoo leen dalal. ñoo leen teg si code. te samay fils lañ samay lépp lañ. maa ngi ñoom ñoo ko dundandoo fii nii. ñoom escadron sama grand sax. waaw xam nga moom daas sécurité xam nga. moom moo créé fii sécurité Fass Mbao quoi. tey loolu noonu ñoo ngi ko si sant bu baax di ko gërëm. dëgg la waaw di ñaanal suñ papa Mbaye Gueye Tigre de Fass. yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. amiin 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 di nuyu grand G bu baax. kon mën nañoo séntu prochain combat Mamor génn voyage yi dem entraîné ci pour ñëwaat. waaw amiin bëgg naa loolu tamit barke Serigne Bamba. waaw bëgg naa loolu. te gars yi ñoo ngi si quoi dañ siy dox. waaw yàqamte wuñ dara nag suñu àdduna. dëgg la yow yaa ngi fi ma fekk ni xam ne ku yàqamte du def lii. waaw walaay dëgg la. waaw da ngay émission Pokola ne ko bu dee ñeme na mu jël avance. waaw. jox ko mu ne lan. boo demee nga jox Pokola. waaw nga ne ko bu dee ñeme na sa waay na ko ne jël avance bi quoi maam moom. pare ci Talfa. waaw. mu jël leen. daan fa boy si daan fa lengs. waaw booy si. oui ma Talfa. waaw dañ gën a soxla si làmb ji instant pour l'instant. waaw maanaam ñang baalu yi sax maanaam day xaar quoi. wóor na alxuraan. Talfa daal ngeen xoolee instant. Talfa lañ gën a soxla si làmb ji sa waay instant yii Talfa lan lu gën la ngeen gis. Talfa maanaam dafa nekk jàmbaar. waaw waaw maanaam du wër di tooñ quoi. te jàmbaar day bëgg jàmbaar moo tax. ñu bëgg a bëreeg moom. mais duñ bëreeg booy wër si làmb ji tooñ. comprends nga ñu Fass Mbao lañ dëkk foo laajte si Sénégal Fass Mbao xam nañ ko Télmane Diarra. waaw ñun mbéygee mooy seen papa quoi. dëgg la waaw ñoo nañ nu ko benn mbéygee bu Fass. mais ñoo ak lépp. comprendre nga. waaw maanaam bu paree rek. waaw mën a def émission quoi. dëgg la waaw. su paree rek pare ngeen. waaw ñun ñoo nañ nugum rek. bàyyi lépp mu sedd mais buñ bëggee déranger parce que sëñ Bamba dara du xew. dañuy déranger fépp. dëgg la mais xam nga rek lu jot rek yomb. te làmb tamit xam nga du yëfu bandi quoi. yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. du nuyu sama doomu nday Maodo borom France. waaw di nuyu Mosay xam nga borom Brescia. di ko nuyu bu baax a baax di nuyu ñoom Assou Mbène ak ñëpp. Maodo moom sama doomu nday xam nga maa ngi koy tàllal samay loxo pour mu gën ma jàppale. xam nga di nuyu tamit Mouma Souley borom Angleterre bu baax ak Kems France. sama doomu nday dof bi borom 18e quoi. di nuyu waa Fass Mbao yëpp di leen tàllal samay loxo. jërëjëf di nuyu grand Joni ak Sidi Mbaye xam nga ñoom Ndiol. kontaan nañu bàyyi ma kenn. Mamor Fass. waaw di nuyu ñoom Sadou xam nga ñoom Jéelaani Ousseynou ak Assane. aw ma seen fay. Seex yi. waaw seex yi aw ma seen fay ay ñoom Pape Gueye di nga ñaanal jàmm. dëgg la. damay jaale waa Fass Mbao yëpp sama benn doomu nday Landing su sori woon si man maanaam tey jii ni man ñàkk naa koo xamante ne nii sama laaj koo amati ku ma bëggee ni Landing man amul samay làmb ak maa ngi moom ñoo doon fanaan ak samay dernier réglage ak su may jëlee avance ak lépp ñooy ànd maa ngi koy jaale joolaa yëpp yu nekk Fass Mbao nekk Mbour di koy jaale yaayam bu baax a baax a baax di ko jaale Cheikh Omar sama lépp la sama séddoo la barke Seydina Muhammad yére yi ma daan sol xaaj bi yëpp mooy borom moom yére yi muy sol xaaj bi yëpp maay borom munoo ñëw xàmmee day tëdd sama néeg damay tëdd néegam barke Serigne Fallou Mbacké ñu ngi koy jaale waa àdduna ndax nit ku baax la quoi tamit xam nga yàlla na yàlla yërëm te xaare ko àjjana Firdawsi Landing doomu Fass Mbao dootul amati ku mel ni moom maanaam Fass Mbao dootul amati nit bu dëggoo noonu barke Serigne mën a sonn si yëfu jàmbur day tëdd ba 3 heures du matin nga woo ko ne kaa yóbbu ma fii mu bàyyi li muy def ñëw li may wax ni Gris Bordeaux Tigre de Fass xam na si dara saa yi doon dem entraînement apis Landing moo may yeb ba Gris Bordeaux waxoon da koy jëndal moto barke Serigne Touba jàmbaar dëgg Fass ñàkk na kum dootul amati billaay wallaay wa taalaay. Talfa. waaw moom Pokola. waaw jouru lamb ji. dinaa ànd ak sa waay Gamza mbër. dinañu ànd ak moom bu si biir géew bi laaj seen avance. teg suñu nënd. mais yéen boobu loolu boo yooyu si. yéen fi ngeen ñëw tar na de. waaw ñun Fass lañ dëkk. foofu tàng na de. oui ma yaa ngi dégg. yaa ngi dégg. ñoom. waaw fii lañ jàngee bëre. xam nga lamb fan la. Fass. Fass mooy lamb. Fass mooy lamb. buun. waaw. mbedd Fass. ñoom ñëpp fa lañ tarbiyoo bëre yëmbal. jaajëf waay. ki mooy Mamor doomu. kontaan nañ caatu Fass. Mamor doomu Fass. waaw noonu la demee nag mais dama ne. waaw gars yi ñoom ay Talfa ak ay Pokola bu gars yi di bëre. ñoom dañuy ñëw di déranger. kon soom ñoom seen bis. waaw c'est normal jàmbaar yi génn fay leen. waaw fay leen seen bor tamit quoi. fay leen seen bor jour boobu waa gars yi dinañ ñëw. da ngaa bëgg a ñëw jour ba ruube. non jour boobu moom luñ gis muy zone bleue rek man la.
xam leen nag Mame Mor Fass ñëw na. drapeau Fass bi la ñuy yóbbu. waaw si kattanu yàlla ak mbaaxam. jërëjëf Mame Mor di nuyu grand Cheikh Meng sama grand xam nga. di nuyu waa Boune Ara Yaaw Dial bu ma dëkk. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf di nuyu Isma sama doomu nday sama xarit ak Ahmed Seras. waaw di félicité sama ñaari doom. waaw sama jarbaat quoi Massar dafa am bac. waaw Baye Mor tamit. dafa am BFM tey. dëgg la waaw Binta moom deuxième tour la dem ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko xam mu génn si jàmm ak salaam. jërëjëf Mame Mor kontaane leen baax a baax a baax. mu ngi noonu xaritu Anta ak Kole mu ndaw. voilà champion Mame Mor lañ seet si woon tey kontaan nañ jën baax jërë ngeen jëf sama gaay bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg